yow mi seetaan seen bi sa abonné go dañ lay ñaan nga abonné wu ngir nga abonné wu yomb na da ngay bëss abonné bi bëss kolos bi lépp yomb bu boobaa dara dootu la raw ci vidéo yi nga xam ni moo fi bàyyikoo itte jooju lañ bëgg a jàngat ñuy wax ne dogale yàlla yi suñu borom dafa am lu muy dogal loo xam ne yoonu doomu aadama nekku ca nit mënu ci dara dafa am dogal yoo xam ne yoonu nit newu ca muy nit ki fa muy juddoo yoonam newu ci daa jekk-jekk gis bopp ne foofu la bokk rek nit ki fa muy ba mu bokk këriwu ko sosu ko itte mayu ko dafa jekk-jekk gis ci bopp noonu rek gàttaayub nit ki ak guddaayam ab xeesaayam ab ñuulaayam ab rafetaayam ab ñaawaayam loolu yoonu doomu aadama newu ci loolu mooy dogal yi nga xam ne suñu borom daf koy dogal te yoon nit newu ci waaye dafa am yeneen dogal yoo xam ne nag daf koy teg ci pas-pasu nit ki ak itteem dogal yooyu muy dogal nag te teg ko ci pas-pasu nit ki ak itteem nga xam ne sabab lay am kooku nu nit ki amee itte rek noonu lay amee résultat nu mu ñàkkee itte noonu lay ñàkkee résultat loolu daf ma da xamee jamono bu ne lu mel ni sàkku xam-xam ak jaamu yàlla gu bari ak wàllu commerce moo xam da ngay bay moo xam da ngay sàmm moo xam loo mën di def ci àdduna di ko lijjanti am na ci yoo xamante ne ittey nit ki moo koy jàllale fu mu àgg moo ko fa àggale ak ñàkk ittey nit lu mu ci ñàkk moo ko xaj yooyu dafa mat di xam ne itte nag dafa dikk lu bari ci mbindum Sëriñ Tuubaa mu di ko tudd Isaa day wax day tagg saxaaba yi ak sëriñ su jëkk si ci itte ju kawe di wax ne kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muizzin zi futuhat kenn ku ne ci ñoom de am na itte ju kawe yoo xam ne ci lay jaar ci itte jooju pour àgg ci suñu borom Isaa sëriñ bi di melal boppam ci ñàkk itte ci ni ko ahlu tasawuf baaxoo defa muy toroxlu seen diggante seen borom di wax ni tanaamu ayni wa qalbi kulla azminatin wa himmati lil maali gayru murkinati sama xol ak samay bët di jamono bu ne day nelaw te samay itte mës a jóg mukk jëm ci sàkku yu kawe mu wax ko ci anamu toroxlu sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana ci Irwaawu Nadim dafa wax ne kenn ci kilifa yi suñ sëriñ si ku ma doy moo ma nettali noonu la wax ne sëriñ bee ko ni su yonente bi dafa wax xanteeg moom jahran ne ko rabbi asxaabaka bil himmati sa taalibe yi na nga leen yar ci itte wala turabbihim bi darsi kon jàngale xeetu yarin la waaye sëriñ bi dafa jël itte muy xeetu yarin la boo fee loolu lan mooy itte nag daa mati leer daa war a leer mu mel ni yàlla ci boppam it dafa digal yonente bi ni ko ñi am jom ñi ëpp jom ñu di leen ulul azmi mooy borom itte yu kawe ci yonente yi na nga amee jom nañ amee woon jom fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul borom itte yu kawe ci yonente yi nañ amee woon jom di muñ na nga amee jom noonu loolu yàlla moo ko digal yonente bi sama yàlla di ŋàññi ñi ñàkk itte di wax ne wala yaatuuna salaata illaa wahum kusaala saa bu ñëwee di julli si ak taayal la ñuy àndale wala yunfiquuna illaa wahum kaarihuuna bu ñu demee bay financé seen àll yi ci ak ñàkk say bay ni ñu koy def waaye neexu leen kon loolu yi sëriñ bi wax ci itte ak noonu yàlla digale yonente bi mu topp ulul azmi mina rusul ak noonu mu ŋàññee ñi ñàkk itte laaj na kon ñu jàngat lan mooy itte mooy lan dëgg mooy lan bu ko defee bu ñu koy jàngat am na benn borom xam bu ñuy wax Ibnul Xayyim dafa wax ne itte dañ daan wax ni mooy njëlbeenu murit bala moo am iraada xëm mu lay jëkke waaye nag ginnaaw bi ahlu tasawuf dañ ko jagleel ni mooy yemukaayu iraada kon sëriñ bi mu ñëwee fekk na nit ñi di jàng alxuraan di jàng xam-xam di jaamu yàlla waaye itte ji mu leen jàngal nag mooy nañ weesu ay wax te sóobu ngirum jëf kon itte bu ñu ko waxee mooy ni sëriñ bi àndewoon ak murid di jëkkee mooy jiitu di dox ñu topp ci ginnaaw jàpp ci seen loxo ñuy dox moo tax sëriñ Saliou di ko leeral bu gàtt di daan wax ne yoonu murid du yoonu dem leen ma ñëw waaye yoonu ñëw leen ñu dem la kon itte bu ñu ko waxee ndeke mooy sóobu jàpp ci loxo yi nit ñi ngeen ànd dox dem lu mooy itte
mooy li nga bëgg nga taxaw temm ci lu la ko may loolu la ñuy tudde itte boo defee nag itte di ñaar dafa am itte ju kawe ak itte ju suufe ju gàtt lan mooy itte ju kawe? Itte ju kawe mooy lu mu mën a doon nga bañ a bëgg yu ndaw ndawaan yi bëggal la ca kaw bu ñëwee ci ab société bul bëgg a doon lenn lu dul directeur bu fekkee ne dangaa ñëw fekk ñuy xëccoo am réew bul bëgg a doon lenn lu dul président naka noonu bépp martaba bu ñuy sàkku ci yàlla bul sàkku yu ndaw ndawaan yi seetal li ci gën a kawe te jombut nga sàkku loola ci yàlla léegi nag maraatib yi ñuy am ci yàlla liñ ci xam ak nubuwoo moo ci gën a kawe muy mursaloon yi waaye buñ jàllee siddiq moo ci topp te siddiq boobu góor mën na ko nekk jigéen mën na ko nekk kon yàlla xañu ko kenn kon nit kuy sàkk ku ne seet li gën a kawe ci li ñu war a sàkk nga sàkk ko loolu la ñuy tuddee itte ju kawe moo tax yonente bi ne noonu bu ngeen dee ñaan yàlla ñaan leen ko firdawsi ndax firdawsi moo gën a kawe ci aljanna ida saaltumullaha fasaluhu l firdaws al a'la kon borom itte ju rëy dëgg mooy ki nga xam ni lu mu doon du bëgg yu tuutaane waaye da ci gën a kawe lay set mu dëgmal ko bëgg ko nag lu ko ca fekk baax waaye itte ju suufe mooy itte yii nga xam ni maanaam mala yi ci lañ nekk damay wax ni nit li fekk itte mi ngi ko aj ci lekk naan ak defar kër gu rafet ak fexe ba saytu ak njabootam di leen fajaka aar na xam ni weesoogul matlaw picc yi ndax picc yi danañ fexe ba lekk danañ fexe ba naan danañ fexe ba defarum tàgg pour aar seen njaboot kon nit soxla nañ ci moom mu am itte bu gën a kawe boobu na wees foofu loolu la Sëñ Tuubaa soxloon ci ay muritam mutanabbi benn waykat nee na isa gaamarta fi sharafin marumin fala taqna bi ma duuna nujumi boo demee bay rey sa bopp di wut tedd nga fexeel ba bu fekkee ci kaw nga jëm daal bul taxaw mukk te ëggoo ca biddiw yi seetal ya ci gën a kawe nga dem sàkku ci loolu rek waaye diggante bul ci soxla dal fa taamul mawti fii amrin xaqirin ka taamil mawti fii amrin xasim ndax kat dee moom bu xase bay ñëw nga doon sàkku lu kawe ba dee ci ak ngay sàkku lu tuuti ba dee ci ñeem képp moo tax wala fi di wax ne kuy dee ci àll na la gaynde rey mooy da ngay seet li gën a kawe nga bëgg ko ba loolu cay fekk la yonente bi di soññee jamono bu ne ci itte ju kawe di wax ne yàlla day li mu gën a bëgg mooy mbir yu rëy yi waaye yu suufe yi da koy bañ jullit bu am itte ju kawe nag ñetti mbir lay boole ci ab doxam day xër première fois ci njariñ waxuma njariñul boppam de li wala fi wax naan njariñ loo fekkee loolu lépp ñàkk itte gab lay rek ku am itte day fas yi njariñ am même bu ko fekkee lu baax lépp luy jariñ doomu aadama yi ci seen adduna ak ci seen alaxira nga di ci yëngatu même boo ko fekkewul baax waaye boo nee njariñ loo fekkee boo ko neta fekkee génn ci loolu ñàkk fas la ñàkk itte lay teg ma ne borom itte buy dox ñetti mbir dana ko boole day xër ci njariñ dimbali ko yàlla ak ñàkk tayel ñàkk décourage ñett yooyu ngay boole la ngay sàkk doo ko mën a ndax fi mu toll nii ñett ngi yoo xam ne ñu doon waaye bokkuñ itte bokkute ko farlu bokkute ak jom xuma xamee ngeen comme de ñett yi itte ak farlu ak jom bokkuñ itte mooy nga seet lu kawe nga acc sa itte soxla ko farlu mooy nga jox ko la nga mën lépp ci temps ak ci coono ak ci finance pour jot lan mooy jom mooy la cay metti nga di ko muñ lu metti nga muñ ko kon bokkul te loolu nag la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal mooy ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billahi wala ta'jis mooy na ngay farlu ci lu lay amal njariñ tey dimbali ko yàlla te bañ a tayel bañ a découragé kon ki am itte ju kawe ngir mu àgg ca itteem joojee fokk mu boole ñett yooyu fokk mu dimbali ko yàlla fokk mu farlu fokk mu muñ bu dul loolu du àgg te itte ju kawe nag mbooleem ñi ma sa jàll ci àdduna mbaa ñu taxawal fi dara itte ju kawe jooju la yem ba taxawal ko ba ci réew yi ñu nekk rek réew tubaab yi rek lépp lu ñu taxawal ci àdduna itte moo leen ko taxawal moo tax damay wax ni jullit bi ñëw fii ci réew tubaab yi dafa dund am na ñaari mbir yuñ ko sant muy na indi jikko jëm yor bañ xeemeem ko ngir mën koo jël
waaye na seet lañ ko rawee mu jël ko yóbbaale mooy itam yóbbu ko fële muy itte ju kawe jooju dañ ko war a jàngee ci ñoom indil leen it pas-pas bu rafet te itte ju kawe moom borom itte ju kawe mooy fekk nit ñi di nelaw mu yee leen bañ xam ne fii ñu nekk baaxul dañ ko war a weesu itte ju kawe mooy tax nit ki kenn nit képp dem ba mel ni mbooloo mën a wecc junni nit inna ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin ibrahim suñu borom dafa wax ne ab nation la aw xeet la te léegi kenn la waaye ittam ju kawe moo tax mu mel ni mbooloo wa qiila rubba rajulin ka alfi wa rubba alfin qiimatan ka uffi am na benn waay boo xam ne dana taxawaayu junni nit waaye nag mën ngaa jël junni nit yoo xam ne it boo leen doon peese ñoo seroñe kon loolu mooy itte ji ñu doon wax lan mooy itte dëgg mooy itte loolu mooy itte tomb ñaareel bi mooy lan moo xaajale diggante itte ju kawe ak mébét yu bari itte ak mébét ndax gis nañu ahlu tasawuf di tagg borom itte yu kawe gis nañu leen ñuy ŋàññi mébét yu bari gis nañu leen ñuy ŋàññi itte ju suufe gis nañu leen it ñuy tagg gàttal ay mébét kon léegi lan moo xaajale diggante itte ju kawe ak mébét yu kawe lan moo xaajale diggante ñàkk itte ak gàttal ay mébét loolu daa mat di jàng jamono bu ne mu mel ni itte ju kawe buñ ko waxee mooy li la tax a li nga bëgg nga seet li gën a kawe nga aj ko ci ba noppi nag buur jëm ci mébét nag buñ ko waxee buñ nee mébét lu ci ëpp moo ko àdduna ñooy lëkkaloo mooy nga yemale ko ci àdduna képp gàtt itte yi tekki ñaareel première fois ñaareel bi mooy mébét ki koy def lu ci ëpp du jóg dox mètre pour am li mu bëgg day bëgg a toog di mébét rek lu nit am mu jàpp war na ko am te yëngutu ci kon itte ak mébét bokkuñ mébét dañ koy bañ itte nag lañ soxla ci nit ki moo tax yonente bi ni alkayisu man daana nafsa ke muus mooy ki not bakkanam wa amila lima baada al mawti te jëf ngir ëllëg wala ahmaqu nag man atbau nafsa wa hawaha wa tamanna alal aman ki nga xam daa dof nag mooy ki nga xam ne day topp bakkanam ba noppi lépp luñ bëgg lu ñuy am mu jàpp ni war na ko am kon mébét mooy di bëgg rek ànd ak toog di xoole itte mooy li nga bëgg nga ni ñokket taxaw fas yéene mu taxaw moo tax mébét yu gudd ak xër ci àdduna yonent bi da koy faral di boole di wax ni ñeent ngi yoo xam ni ak texee di lay tekki muy wow bët nit ki dem ba bëtam wow dootul dara mënatu génne ak rankoñam loolu nee na ak texee di la ci nit ki naka noonu xol bu wow naka noonu mébét yu gudd ak xër ci àdduna yépp nee na ak texee di lay tekki ci nit ki day sonal nit ki waaye nag ñaari mbir ngi mat xam ne àdduna ak alaaxira lan mooy àdduna ak lan mooy alaaxira àdduna aw yoon la wu ñuy romb di jàll alaaxira mooy dëkkuwaay ba nga xamante ni mooy saxwaay ba fa la nit ñi jëm jullit dañuy bëgg rek xam-xam bépp mu tënk ko xam ni àdduna ab jaarukaay la alaaxira fa la jëm mooy dëkkuwaay boo fee nag ci kaw noonu mu xamee ni fii aw yoon la fee ab dëkkuwaay la muy jëfe noonu jëf lu toll ni da ngay jëf ci aw yoon woo romb di jàll lu toll ni li nga soxla ca dëkk bee nga jëm nga di ko liggéey pour mandat ko mu dem foofu waaye nag liggéey ngir àdduna ak liggéey ngir alaaxira yi daa ma tax xàmmee nag tuuti ndax liggéeyu àdduna mooy buñ ne àdduna mooy commerce ndax mooy bay ndax mooy sàmm ndax mooy jàng ndax mooy nangam ndax loolu mooy liggéeyu àdduna buñ ne liggéeyu alaaxira ñu ne kon mooy dem kàbbar di julli di woor di jàng alxuraan yor doolu xasida di sikar ndax loolu mooy jëfi alaaxira ñu ne déedéet jëf ji ngay sàkku àdduna même jëf ji mooy yoon wi lay yóbbu ci alaaxira amut ñaari yoon amut yoon woo xam di naan yoon wi moo jëm ci àdduna yoon wi moo jëm ci alaaxira wenn yoon wi moo jëm ci àdduna moo jëm ci alaaxira kii dafa gàttal ay itam yemale ko fii kii guddal ay itam jëmale ko fële waaye duñ ni rek àdduna nga ni kon ba ci xëy dem ci marché ba di liggéeyee sax mbirum àdduna la déedéet bul jàpp mbirum àdduna la jàppal ne yoon woowu ngay wutee àdduna ci la ñuy wute yàlla demal ca marché ba commercial demal nga bay demal nga sàmmi fexeel ba am alal fexeel ba am xam-xam ba noppi nag sa hëdëf na doon ngërëmul yàlla mooy loolu boo ko fabee na nga ko wut pour wutee ko ngërëmul yàlla te loolu it lañ gis magi murid yi ak doomi Sëriñ Tuubaa yëpp sóobu ko ndax
ku ne xam na ne gor suuf su yaatu jënd matériel ci lu jege milliard jël alal ju bari investir ko ci dara loolu donc Sëñ Tuubaa lu la gisuñu ko def Sëñ Saliou bokk dema ñaay la fi jóge jënd ñaar téeméeri tracteur ak nanga te wutu ci lu dul ngërëmul yàlla te kii wut àdduna noonu la ko wuti mooy kon yoonu àdduna yi ak yoonu àllaaxira yoon la ñu wute mooy pas-pas moo dox ci diggante bi pas-pas waaye jullit ak yéefarit wuute ba tey nu ñuy doxee ci ginnaaw bu pas-pas bi jàllee muy yéefar bi day dajale alal ak nu mu ko mën a dajale mel ni kuy taxan guddi jullit bi dañuy soxla ci moom buy wut alal mu sàmmoonteeg yoon wa yàlla bëgg nga wute ko alal damay wax jamono bu ne ni sénégalais dañoo am mbaax lool tabe lool am jikko ju rafet ci lañ gën a bëgg mooy am alal ba terale ko nit ñi teraanga rek lañ soxla loolu moom day jikkoo sénégalais bu ne ku ci wut alal ku ne la la gën a ñor mooy am ko ba terale ko nit ñi waaye nag lu am solo lu mat a bàyyi xel te ñu bari duñ ko bàyyi xel mooy ne yàlla bala mu laa laaj ëllëg foo dugal alal ci da lay jëkk laaj foo ko jëlee ba noppi boobu nag léegi différence boobu nag mooy am diggante jullit bi ak yéefar bi yonent bi dafa wax ne kenn. yow mi seetaan seen bi sa abonné goo dañ lay ñaan nga abonné wu ngir nga abonné wu yomb na da ngay bës abonné bi bës kolos bi lépp yomb bu boobaa dara dootu la raw ci vidéo yi nga xam ni moo fi bàyyi ko.